ñu koy sant bu baax jigéen ñi kon gis naa ko ci xale yi kon nag la mu tànn maa ngi nuyu sant yi di nuyu le président Abdoulaye Sène bu baax bu baax waaw moom rek ñu ko nuyu baax di nuyu président bi di nuyu Mame Less di nuyu Mame Sène di nuyu lam ci yëpp ndax lam famille la rek do ko tay na ko bay di leen wax baax bon pour tout yàlla nga amin da da yàlla na ci yaa ngi gën boo rek dina baax jërëjëf papa discours bi am na solo waaye Abou Diallo ñu jël ak Ndegane ci loolu la
affaire yi xam nga di nuyu sama benn papa di ko fay boobu Bikol sànq la ko yëg xaalis bëri maa ngi ko xam nga sama bati maa koy woo si combat bi bu ko nee si sama papa Doro jàpp na si combat bi bu baax mais da koy wax mu gën a doole xam nga ak docteur Sène moom jàpp na si combat bi bu baax bi ma bàyyi parce que waaw mu jëloon lu borom bàyyi naa daal ko Serigne Sall mu jëloon lu borom seen diggante saa yi bi dafa bëgg a doole moo doon jël doole parce que ñun grand temps lañ naa bi de dëree tam dara dëree ci laay bi de phase yow doole sax tey yaa ngi dégg suñu daaxee maa ngi koy dëkk damay wax Keita Keita Seck waaw di ko wax mu ngi jàpp si combat bi waaw di ko wax ne Sara mu am combat bëgg mu réussir lu am doole xam nga yow yaa Dakar doo fi nekkal waaw dinañ doon dara dara suñu jógee di ko jëm di woo ñëpp day serviteur borom xelal bu rafet bi moom mu takkal ma koy ñaanal sama yaay yooyu waaw mu ñëw jàpp si combat bi jóge sama naa yëpp waa ma pare moom di yàlla waa jóge di leen mooy ñu jàpp waa Sarsara waa Samboi Asikoy waa Taïba waa Kambale maa ngi woo waa di woo waa Tere waa Nende ñu ñëw jàpp si combat bi
bisimilah ginnaaw bi ñu sant yàlla jëlee si wàllu si di gërëm képp kii bëree biir képp kii soppee biir képp kii yor biir nga jàmm si non tey boo gisee lu ma ñëwee nii sax nga xam ne noonu ko waral c'est que boo wéy dafa commencé di wax ndax lépp loo gis rek si benn lay commencé ndax commencement maa ko may. waaye yow jarul ngay jéem a ci sant bi sax man li jël jiw ma la balaa ngay xam loolu bi daa war a tala yu wér loolu ma sol loolu zip. lu leer laa lay wax. yow lu may may moo commencé trop c'est trop. xam naa lu may may nag ngaa ak nag bokk xam naa loolu nga xamul yow damay may turi nga bugg jël lu bëri wasalaam. xam nga Sega média dafa garaaw média dafa garaaw tax tey rek bul dee influence xam nga lu ma la kii bu taxee ne lu génn loolu suñu respecté wu xam nga ay ñu génnee dañuy respecté ñu fi nekk yoo xam ne bu ñu génnee mu lay diriger bu ñu génnoon maa bu ma lay diriger foofu. waaye dégg nga nag ki yaram bu pataasal bi kii waaye fële jaww ma sax ki yaram bi màndeegul ki yaram bi màndeegul fees a defagu ko bu si nekkoon nga gis rek yi da ngay sax fay def dara yi. yow gannaaw da nga gis kii wax waxu nit waxuma loolu ma ne gannaaw da nga gis kii wax waxu nit ñun ay pour village lañu booy ñu benn benn ñuy gërëm nga naan may ñeew. mooy seet responsable nekk ay doomu aadama bari bëgg ñu waaye man nit da ngay xool ni mel rek xoolal si mon terrain man ni mu mel samay nit ñoo lañ mel du kii mooy defal nit ñoo wala kii mooy wax loolu ko soo ko xoolee ni sax xam nga góor daaw kaso moo ko dugal ci làmb gannaaw moom dañ dem ba gërëm dañuy dem ba gërëm xam ne fu jëm ñu ne làmb wala xam nga ba ñu dañuy xaar Lamine lu mu wax maa ngi koy sant bu baax nee na daaw kaso moo tax ma dugg si làmb maa ngi koy sant yàlla bu baax te yàlla bu ma jëlee fi ma nekk bu baax loolu maa ngi koy sant di gërëm nag sama mbokki jéem a bu baax a baax a baax di leen ñaanal yàlla teggeel na ko ci barki alxuraan yi bëri xam naa da nga xamagul lu bëri ay nit kaso ay nit yi loolu moo amul fii déggoo ma ne ala kulli aal suñu borom bu ne si lii ngay jaar xool li koy jaar xam naa da nga xamul lu bëri moo tax nga ay nit kaso nit yu lii di wax gën a ko lii jéemal def sa bopp góor man su may waxal ay góor laay waxal c'est que nu mu demee nii sax moo tax may taxaw di wax ak yow mais man ay jantal loolu laay waxal déggoo li mu wax yow xam nga ni géew nga dara du yomb lu mu aajo dañ koy def comme que kii ngay wax dama koy cof daa ko cof cof yu métti lan mooy taxaw sa digg waxu dof la mooy waxu dof yi ma la wax rek xaw mooy mu ne ay waxu dof la nga mbëri ah xam nga lañ war a bàyyi bu ñu nekkee séance yi ak yéen média yi waxee waxu dof bu ñu duggee di jóg am ñoo xam ne investissement moo joxe seen laam am ñoo xam ne daw ba daam ay waxu dof rek lañ may wax yow kii xam nga li muy wax yow waxu dof la ay dama lay cof ay dël góor yow bu taxaw jàkkaarloo yow yor ñaari tànn yor ñaari bët comme yow mën naa fay doon góor yow mooy su ma nee góor naa ñu taxaw fii bàyyi yaay maa gën a nga liggéey bàyyi yaay maa gën a nga liggéey bàyyi siro yi booy ma ne nga bàyyi siro yi nga liggéey da ngay bàyyi siro yi xool sa nekk lii comme da liggéeyoo ko booy déggoo ma la bu la keneen bokkee loo jëm booy ku la rek booy maa lu sa kew laa la wax waaw loolu moo gën a yomb si nga def loolu moo gën a yomb mun nga ko def waaw déggoo ma la déedéet lii soo mën a mën ko mos a wax te doo ko mos a wala lay doon parce que alxuraan bi su ñu gën a nekk kilifa yi fi nekk sax mën nañu war maa dugg. waaw booy ne bàyyi ko ñuy génne booy ne ko bàyyi ko ñuy génne bàyyi ko ñu génne booy kan moo ñëw boo wala bu ñu génne bàyyi ko ñu génne loolu wax booy déglu la
Wait,